dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di Sabadombcom yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof Sabadombcom wolof rek. alxemes jaar fukk ak ñaari fani kori atum junneek ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar alxemes ñetti fani suwe atum ñaari junneek ñaar fukk ak benn dëppook alxemes juróomi fani cooroon xibaar yi ci wolof saabal xëy bind li gën a fës ci xëtawu njëkk. xibaar yi ak Mbaye Babacar Cissé. li gën a fës ci xibaar yi ëllëgu njàngum xamtu ci Sénégal lu mat a xoolaat la ndax téeméer ak juróom fukki junni ak juróom ñaari la wax téeméer ak juróom kese ñoo ciy def S1 tàmbali dawuk teer bi ci weeru novembre waa France amoon nañu ci sàmmante ak lël bi leen njiitu réew mi Macky Sall gaaral jàngkat yi arab yi léegi mën nañoo bokk ci ñiy jongante ci ENA muy càkkutéef lu yàgg lu Sidi Lamine Niass yi ak yeneen bokk yi nooy taxañ bi bés ko tàqarñe dikk ak yéen ci xibaar yi biti réew yeeg Mame Fama Niang jàll ca xibaar yi tàggat yaram yeeg Serigne Fadouly Sylla waaye des na tëjee xibaar yeeg seen wopp wi dina xeli xel ak Serigne Modou Niang Dame Diop Sa Touba ci xarala gi. asalaamaaleykum mbokk yi safoo wolof te dino bàyyi xel ci seen yéenekaay bu mag bi di Sabadombcom nuyu ak ay dalal ñi ñuy topp ca rajo ba ca notteguy jama di Jammo FM ak ca Daaru Muxti FM di leen wax ne mbokk yi mën ngeen a wéy dinu am ci lënd gi ci ñetti tomb Sabadombcom xibaar yi des koy doo rek bak atum ñaari junneek ñaar fukk ak benn téeméer ak juróomi dong rek ñoo nekk S1 ci téeméer ak juróom fukki junni ak juróom ñaari la wax nu teewlu Serigne Bara Gueye ci ay leeral. mënu leen a gëm mukk yëgle bi di wane ne xamtu mi ngi ci jafe-jafe ci sunu réew bàyyi leen xel ne ci téeméer ak juróom fukki junneeg juróom ñaari ndongo yi war a def kàtteeg atum ñaari junneeg ñaar fukk ak benn du am lu dul juróomi téeméer ak juróomi ndongo yu nekk S1 ci réew mépp màndaxe xew xam ci S1 ndongo yi dañu leen di daw bu baax am na ñaari at ci ginnaaw doon nañu wàññi juróom ñetti téeméeri ndongo yu TSE am na juróomi ati ginnaaw ñoom ndongo yooyu nekkoon nañu junniy ndonga ci TSE saabal bi di xam ne dëggi jeey la ji wane ne ëllëgu xamtu ci réew mi wóoratul li ñu rawante sax dafa jéggi dayoo ndax ci téeméer ak juróom fukki junne juróom ñaari ndongo yi daanaka téeméer ak fanweeri junni yi ñoo ngi ci wàllum làkk jafe-jafe ñàkk bëgguk ndongo yi wàllum xamtu lu yitteel jàngalekat yi la waaye njiit yi defuñu ko seen yitte ngir joxaat ndaw ñi cofeel ci màndaxe xamtu ci seeni at yu njëkk ci njàng ñetteel bi te ngir sunu réew yi suqaliku faaw nu taxawal bu baax njàngum xamtu mi. jaajëf El Hadji Bara Gueye yokku teg njëgu kilo ndawalu xar tax na ba way jëfandiku yi di woote ngir ñu dummóoyu ko soxna Nogay Jeng lañ ci àndal. njëgu kilo ndawaluk xar li jóge na ci juróom benn téeméer dem ba ci junni jaaykat yi nag xame nañu ne li ko waral mooy ay saamali saa Gine ak saa Mauritanie yi dugg ci jaayu Sénégal yi ba noppi jaayi njëg yu lu kawe lool li ñu xam nag moo di ne tabaski biir jub si waa Sénégal daanaka seen xarit lu ci bari ci réew yi ñuy digaal leen lañu koy wute mën naa tax ba xar yi rak wala jot ca bañ a yomb léegi nag yokku njëg yooyu jaaxal na lool way jëfandiku yi woote nañu wan ginnaaw ndawaluk xar yi ci kàddu gi na koy jëng saaba wan ginnaaw ndawaluk xar moom xawma ku koy def waaye du yow moomu Nogay Jeng ak man Mbaye Babacar mii xanaa kay nu fexe ba njëg yi gën a woyof ba ñépp mën see jotee ayca ba tey ci xibaar yi teer bi dina déqi weeru novembre France nee na dina sàmmonteg àpp bi njiitu réew mi Macky Sall joxe Serigne Ali Dia la ci àndal ci ay leeral. jëwriñu France di ñu dénk wàllum njaayum bitum réew Franck Riester moo ko biral France dina def wàllam ngir ñu sàmm ab bu bees bi nga xam ne ci la ñuy jébale teer bi loolu jëwriñ jéng ko doon wax ngir tontu njiitu réew mi Macky Sall mi sàkk woon ci France ci juróomi fani mai bi nu génn mu yëkkati téq-téq yi gàllankoor jëfandiku gi ci teer bi fii ak novembre atum 2021 ci wàllam France ngi biral digaalem bi Franck Riester mi doon wax fii ci Ndakaaru nee na mi ngi def lépp ngir lijjanti français yi nekk ci liggéeyu teer bi mën a matal seenub jublu nee na lépp ñu ngi koy def ngir gunge sembu teer bi ba ca cappaandaw ja
ci nu mu gën a rafetee te gën koo baaxee ànd ci ak kaaraange gi war ngir sàmm ab bi njiitu réew mi Macky Sall xamle mu nekkoon sa naataango Alija ngir saabal. Alija Sabal càkkutéef la woon ñeel Sidi Lamine Niass antu na léegi ñi jàng arab mën nañoo bokk ci kàttek ENA gi Maam Jaara Saar ci ay leeral. njëkk ci kàttek daaray ndoxalu réew mi ENA la waxu ñi am lijaasay arab nangu nañu ko kàtte gi dina tàmbali ci weeru ut wi ci bu nu sukkandikoo ci Cheikh Awa Balla Fall di doxalkat bu daaray ndoxalu réew mi daara jooju di barab bés di jàngale xam-xam yu kawe nekk ci Ndakaaru fa mu soqikoo nag des koo seet ca mboorum mbéeféer yu Sénégal bu France ak Afrique sowu jant buy wax farañse AOF mu ngi tuddoon daaray doxal ak toppekat ENAM ci diggante atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom ba ci atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom mu nekkoon seen naataango Soxna Jaara Saar saabal. dencug jottalikat ya faatu woon ca seen liggéey delloo njukkal gu daw yaram ak jëf ju rafet ju Dame Dieng njaatigel leeral def benn tamnaret la jagleel njabootu ñi faatu ci gàggande ga ak payoruk ñi faatu diirub menn at Xadijatu Sey dikkal nañu ci ay leeral. niki démb ca suba xol yi tooyoon na lool ba ñuy denc liggéeykat yi leeral ya faatu altine ji weesu naqar wu ànd ak ngor la njaboot ak naataangoy ñi faatu delloo njukkal way dem ñi waaye nag moom jaatigel leeral lii di Dame Dieng jëfam ji rafetlu nañu ko lool jox na njabootuk ñi faatu ku nekk benn tamñarit ci suñu xaalis ak di leen dimbali diirub at ci di leen fay li ñu daan fayeeku ci li liggéeykat yi leeral yi xamle ci pàttali Abdou Ousmane Sy Mamadou Yoro Diallo ak Ousmane Ndiaye ñi ngi faatu ci génnu koom gu Macky Sall doon amal ci lu soxal ñi ci amee ay gaañu-gaañu Thierno Kane am na ay gaañu-gaañu ci oom bi Aminata Sow am na moom itam gaañu-gaañu ci loxo càmmoñ bi ak ci wet yi ndaamaruk mbaruk jottalikati leeral yi dañoo jiitu woon daamari njiit li des Tambacounda dafa mbëkkante ak safaanu Samali. waaw kumba soxna Xadijatu Sey bokk yi looloo buural xaaj bu njëkkub xibaar yi ñaareelu xaaju xibaar yi ginnaaw bàkk wi lay doon. xibaar yi bitim réew yi Maam Fama Ñang lanu ci àndal soxna si toogal bu baax ma lay nuyu di la siyaar te di la dalal jàmm ci xibaar yi bitim réew yi ana fan nga koy doore. Sëñ Mbaye Babacar maa ngi lay fayub nuyoo tey nuyu ñëpp ñuy teewlu xibaar yi ci sabaltomb.com di la jaajëfal ci dalal gi. xibaar bi ci réew yi dañu koy dooree ca Mali mi tabb njiitu njëwriñ Kogel Maïga mi am juróom-benn fukk ak ñetti at Assimi Goïta ko tabb ca bopp njëwriñ ya CEDEAO ci ndaje moomu amaloon ca Accra di Gëblas Gana sàkku woon na ci daar soo bëre sa ngànk nguur ga tabb njiitu njëwriñ Mali nag ginnaaw foqati nguur gu mujj gi daan yi ngi wéy ci ndoddam kuréeli Afrique yi gokk Afrique sowu jant di CEDEAO ak mbootaayu Afrique UA ñoom dàq nañu Mali ci seeni ndaje. Mbé Babacar xibaar bi ci réew yi dañu koy jeexalee ca France njiitu jëwriñ ji Sankastek dina dem Tunisie ngir dëgëral diggante Paris ak Tunisie gii di génnam gu njëkk ci mbeeraayu France moom nag dina bokk ci ndiisoog France Tunisie war na cee ànd ak juróom benn jëwriñ lii seen yéene mooy dëgëral diggante ñaari réew yi ci wàllu koom ak xeex mbas mi di coronavirus. Sëñ Mbé Babacar li mooy li firu sewoon ci xibaar bi ci réew yi nu lay jaajëfal te jaajëfal ñëpp ñi nu doon teewlu di leen wax beneen yoon incha allah. nu jaajëfal ko bu baax soxna Maam Fama Ñang ci xibaar yu wér te leer yooyu bokk yi dañuy dem seeti Dame Diop Sa Touba ci xarala gi dikk ak yéen ci xibaar yi tàggat yaram yi. mi ngoog xibaar yi tàggat yaram yi Serigne Fadilou Sylla la ci àndal. sëriñ bi maa ngi lay nuyu di la siyaar yow it di la dalal di am mbégte saa su ne ci jano ak yow ana xibaar yi tàggat yaram yi fan nga koy dooree. jaajëf Serigne Mbaye Babacar noo ngi lay fayum nuyoo tey nuyu mboolem ñu nuy teewlu ci sabaltomb.com ak ci Jàmmo FM ak it ci Daaru Muxti FM. xibaar tàggat yaram yi fi ñu koy dooree mooy mbaru Ndakaaru gii di Jaraaf ñoom nag CAF jël na dogalub teg ci seen kaw ay daan yu diis ginnaaw jàdd yoon ñu def ci seen dogante bi doxoon ak Coton Sport ci xaajum ñeenteelu njoxtalu kubu CAF moom Jaraaf dina fay lu toll ci $40 million mu yemoo ci sunu koppar 20 ak juróomi tam deret di lu bari lool kon
topp njaatige li nag di Youssoufa Dial moom aj nañu ko 2 at. wurekat yi di Albert Dieng Amadou Silla ñoom aj nañu leen juróom benn jogante ngir jàppante gi ñu doon def ak jongarukat bi. lu jëm ci wàllu play-off yu Espagne Girona moom duma na Almeria ginnaaw poñ bu rafet bu saa Sénégal bii di Mamadou Silla dugal. ñaareelu gaynde gi di Abdoulaye Thiam def na jéeye moom ci yoon wi ba jëlee ci ay gaañu ñu koy ñaanal sunu borom mu tane ak jàmm. Carlo Ancelotti moom dellu na Real xëy na kon mu nekk ab buntu ci saa Sénégal bii di Kalidou Koulibaly te mu nekk ca Napoli ngir mu mën a dem ci Real. Laporta moom jël na dogalu téyewaat kii di Coman ci barug Barça gi am at dogal bi nag des na ko fésal ci njeextalu ayu bis bi. jongante xaritoo diggante Sénégal ak Zambie ñoom yegsi nañu démb ci Ndakaaru. jongante yi waajtaay ba tey France du mën a réewum gaal 3-0 Mbappé Griezmann ak Dembélé ñoo dugal. Angleterre moom dóor na Autriche moom itam 1-0 di poñ bu Saka dugal. Allemagne moom dafa témboo ak Danemark ku ci ne benn nga dugal sa morom. nu jeexal ko ak wàllu làmb ak CEDEAO mi sàkk ci waa Sénégal ngir ñu dalal jongantey làmb yi ci Ndakaaru ñoom waa CEDEAO ñoo bëgg raw gàdduy làmb yi di ñëw ñu defee ko ci Ndakaaru jongante boobu nag kuréel gi lootaabe ko dina ëmb 2 bari réew muy Côte d'Ivoire Bénin Burkina Nigeria Togo Sénégal 2 Guinée yi muy Conakry ak Bissau Gambie Mali ak Libéria loolu nag ñu ngi ko nar a amalee ci gëblëg Ndakaaru gi gëblëg Sénégal di Ndakaaru sëñ Mbaye Babacar loolu mooy li fi ruusee woon ci xibaari tàggat yaram noo ngi lay jaajëfalaat tey jaajëfal mboolem ñu doon teewlu. nu jaajëfal ko bu baax Serigne Fadilou Sylla mbokk yi nit ki ni ngeen ko xamee dañuy dikk ak yéen ci liy tëj xibaar yi di seen wëppawu na xeli Dame Diop may nu xalam nu dalal Serigne Modou Niang. mi ngook Serigne Modou Niang ziar naa la lu bari di la nuyu di la dalal jàmm ci wëppawu na xeli ana tey lan nga indil gaañ yi. jërëjëf Serigne Mbaye Babacar ñu ngi lay fay nuyu bu baax di la jaajëfal ci aajo xibaar yi waaye di nuyu mboolem waa Saabali yëpp ak ñuy topp seen xibaari Saabali ak seen wëpp wii di naxeli ñu ñëw ci ñetti waat yi fi bàyyi woon muy barax ak beref ak birax. ñu ñëw ci birax nag tàkkiinu taal la taal buy tàkk bu tàkkee jëppit day birax su boobaa ma ngay birax tàkkiinu taal la. bu dee beref doom bi buñ ko jiyeegut beref lañ koy wooye waaye buñ ko jiyee ba noppi ci gàncax gu ndaw gi beref lañ koy wooye doom bu ndaw bi it buy door a am doom laata muy mat xaal beref lañ koy wooye waaye ci wolof waate dañuy ami sant su dee doom bi jiyeegut beref bi lañuy wax sama beref bi moom laa ji woon su dee genn dong la nag boobaa beref gi lañuy wax bu fekkee beref yi bari la ñu ni beref yi kon loolu sa Cheikh Anne indi na ci ay leeral. mu des nag barax am ñax la dafa am ñax moo xam ni barax la tudd dees na ko ràbbe sax ak laltu waaye suñ ko ràbbee laltu booba laltu googa sax barax lañ koy wooye dafa am xeeti laltu yu ñuy wax basang romb jaan ak barax kon waat yooyu gaañu bari tekki nañ ko ku ñuy wax ndonga boobu ak sëñ Cheikh bu sa ñu nekk ci kippaango jàng wala benn tekki nañ ko ak ku ñuy wax taala ñak ndar sëñ Cheikh Anne indi na ci ay leeral. kon ñu ñëw ci seen waati tey muy ñoŋali ak ñoŋuli ak ñoqali ñoŋali ñoŋuli ñoqali acca boog gaañi na xeli jërë ngeen jëf. jaajëf Serigne Modou Niang ay ca bokk yi na xeli nit ki ni ngeen ko xamee looloy booral xibaar yi saa su ne nu posewu si rek di sant ak gërëm képp ku ci jàppoon ba mu yemm dalee ko ca gëstukat ya ak bindkat ya ak dawalkat ya ne woon ci lotaabe gi soxna Nogay Dieng ne woon ci kaddu gi Mbaye Babacar ne woon ci xarala gi Dame Diop sa Touba ñu sant ak gërëm ñi ñu doon topp ca rajo ba ca Nottoguy Jama di Jammo FM ak sa Daaru Muxti FM duñu fàtte mukk képp ku ñu doon topp ci lënd gi ci mboolem mbaalu jokko yi ci ñetti
tomb sabal tomb kom bokki safo wolof seen bégte sunu kóolute nu di leen dig daje ba beneen ci seen yeneen jataayu xibaar yàlla na jàmm sax dàkk jàmm nag des koy suuxat. saabal tomb kom yéenekaay bi leen di xibaar ci làkk wi ngeen nàmm saabal tomb kom yëglekaay bi leen di xibaar ci làkku wolof.